bàyyil sos oustaz Makhtar Sarr astaghfirullah Matar Sarr bàyyil sos as gordo sos rawatina nag koo xam ni dafay tuddewoo lu jëm ci wàllu diine bàyyil sos baaxul dégg nga ko. Makhtar Sarr del wax dëgg, Makhtar Sarr del wax dëgg, Matar Sarr del wax dëgg. wax dëgg du taxa gàtt fan waaye du tax it sa wërsëg wàññeeku. wax dëgg du taxa gàtt fan du tax sa wërsëg wàññeeku dañ la ciy naw rekk nag booy waxee dëgg. te daanaka nag yaa ngi waaj a ëppal ci sos yi ngay sosal doomi aadama yi rawatina Seydina Ousmane Sonko. yaakaar naa bu ma juumul bii mooy ñett xawma ñeent yoon boo xam ni Seydina Ousmane génn na wax nga génn wax gannaaw ba sosal ko loo xamee ni waxu ko mbaa nga déformer ay waxam. démb dama laa dégg nga ne lii dal Barthélémy Dias kenn mënu ci génnee loxo Ousmane Sonko ndax moo wax ni bu digalee ministre de la justice wala ministre intérieur sëñ ta bañ. kon boog segam maanaam moo waxoon loolu kon lii nga xam ne moo dal Barthélémy Dias moom loxoom ma nga ci biir ndax nee nga sa xel nga utiliser dangay ñeme yàlla de. Seydina Ousmane waxewu ko noonu ñun ñëpp ñu ngi fi woon. Seydina Ousmane dafa wax ni cër bi nga xam ne moom lañ ko jox président de la république Diomaye Faye jox ko mu nekk premier ministre tànn ay ministre am loi bu Sénégal wala boog sañ-sañ jox na ko moom constitution bu Sénégal bu digalee ministre de la justice wala ministre intérieur sañ nañoo def te sañ ñoo bañ waaye moom yëggale woo wax ja de waaye dani moom jëfandikoo wul doole jooja ndax nee na dafa bëgg rupture am Sénégal loolu la waxoon de loolu la waxoon. kon boo demee bay nettali ay waxam war ngaa mën a am ngor akuk maandute akuk dëggu gu toll ni wax la Seydina Ousmane waxoon waaye yow defoo ko dangaa déformer ay waxam ba pare sof ci sab àtte boo xamante ni leeru la ñeme yàlla ci nga ko teg ak topp sa bànneexu bakkan bi ak it amaana am lu laqatu ci ginnaaw ci charge gi ngay charge jëme ci kaw Seydina Ousmane. ñu lay wax nag Matar Sarr ñun xam nañ la bu baax a baax boo déggee ñu ne xam nañ la mooy mësuñoo jëflante waaye nag xam nañ nit xam nañ yow ci yenn genre nit nga bokk. bu fekkee nga xam ni dangaa bëgg a doon ab oustaz buy opposé wu génnal wax ni man damay politique boo dee politique ñoo xam ne yow mi politicien nga waaye laqatu ci gannaaw diine laqatu ci gannaaw programme diine laqatu ci gannaaw aaya yeeg ahadis yi bëgg a utiliser loolu di dal ci kaw ab leader wala ngay dal ci kaw kenn déedéet duñ ko nangu. foofa laqar coo foofu lañ lay fekkee laqar ci la wax la ne yow mii li ngay wax du dëgg. bàyyil sos oustaz Makhtar Sarr astaghfirullah Matar Sarr bàyyil sos as gordo sos rawatina nag koo xam ni dafay tuddewoo lu jëm ci wàllu diine bàyyil sos baaxul.